am na benn saxaaba xëy na li ngay dégg turam bariwut waaye dafa jaayante gu kawe lool diineem jaral na ko mu ñàkk lépp lu mu amoon kooku la ñuy wax Abdul Uzza lu jiitu muy tuub moom nag dafa yàgg xeemeem lislaam bëgg ko lool waaye jirim la way juróom wu góor dafa teel a génn àdduna mu nekk ak bàyyiti xam maanaam papam bu ndaw muy dégg yenente bi am cofeel ci moom bëgg ko waaye comme que amul kàttan amul doole te it dafa nekk ci suuf kilifteefu bàyyiti xam bi te bàyyiti xam bi dugul ci lislaam moo tax mënul woon fësal cofeel gi mu am ci diine ji ginnaaw ba yenente bi dafay fatxu Màkka mooy ubbi gi mu ubbi woon Màkka ci atum juróom-ñetteel bi ba yenente bi jóge Xunayn ñibbi si Medina ci la dogu nag waxtaan ak bàyyiti xam bi ne ko seet naa ba seet waaye yow noppeegoo ngir topp yenente bi man nag noppi naa ngir dugg ci lislaam bàyyiti xam bi ne ko bés boo tuubee dugg ci lislaam lépp loo amoon ci alal jur xar giléem nag dinaa nangu lépp bàyyi la ak loxoy neen yëre yoo sol sax duma la ko bàyyi mu ne ko defal lu la soob noppi naa ngir dugg ci lislaam ci la bàyyiti xam bi nangu lépp lu mu amoon ci alal ba muy gàddaay di bàyyeekoo fa mu dëkk ndax ci giiru Muzayna la nekkoon dëkk ci àll bi ci diggante ñaari doj lu xaw a sori lool Medina ba muy gàddaay pour dem ci yenente bi way juróom wu jigéen moo yëkkati ab taraxlaay jox ko mu taraxlaayoo taraxlaay bi wutali yenente bi di fanaan ci doj yi ak ci xeer yi ba ni mu àggee Medina nee nañ ba mu àggee Medina sax ci la taraxlaay bu xotteeku def ñaari lef moo tax ñu ko doon dàkkantalee Zul Bijaadayn ba mu àgsee yenente bi xool ko ne ko foo bàyyeekoo mu ne ko Muzayna laa bàyyeekoo expliqué yenente bi situation am daal di tuub dugg ci lislaam yenente bi ne ko noo tudd mu ne Abdul Uzza yenente bi ne ko bal Abdullah ndax Abdul Uzza lu muy firi mooy jaamu xërëm boobu di Uzza yenente bi ne ko déedéet yow yaay Abdullah di firi jaamu yàlla moom nag ginnaaw ba mu tuubee nekk ci lislaam jàmbaare ci lool doon na ñaan yenente bi alayhi salaatu wasalaam na ko ñaanal mu sahid maanaam mu martyr dee ci lislaam dee ci yoonu yàlla yenente bi daan na ko wax ni yàlla sa deret ñoŋ ci yéefar maanaam yàlla bu la yéefar rey mu ne déet yenente bi ñaanal ma sahid yenente bi ne ko sahid dafa bëri ay façon moom Abdullahi mii ñu koy dàkkantalee Zul Bijaadayni borom ñaari lef yi ci xare Tabuk la gaañoo guddi bi nga xam ne ci la gaañu Abdullah ibn Mas'ud moo ñu koy nettali nee na dafa tëdd ba guddi mu gis aw xal wuy tàkk ay nit di niitu moom Abdullah ibn Mas'ud mu daal di jóg dem xooli lan moo waral xal wi ak ñii di niitu lan la ñuy def fii ci guddi gi nee na ba mu ñëwee mu fekk yenente bi alayhi salaatu wasalaam ak Seydina Aboubacar ak Seydina Omar nee na ba mu leen fa fekkee ndeke boobu Abdullah Zul Bijaadayn moo wàcc liggéey mu dégg yenente bi alayhi salaatu wasalaam di wax Seydina Aboubacar ak Seydina Omar jottali leen ma seen mbokk mi ñu jox ko yenente bi ci loxoom yi tedd yi yenente bi tëral ko ci bàmmeelam ñu daal di koy rob nee na bañ demee ba di ko rob Abdullah ibn Mas'ud mu ne mu dégg yenente bi di wax ni allahumma inni amsaytu anhu raadiyan fardi anhu yàlla yow de gontu naa di ko gërëm Abdullahi Zul Bijaadayni mi yàlla na nga ko gërëm yow sunu borom yenente bi di bamtu baat bi Abdullah ibn Mas'ud nee na fi ma taxaw maa ngi ngéeju di njortu di ñaan aka moo neexoon ma nekk borom bàmmeel bi ndekete boobu Abdullahi Zul Bijaadayni mi la gis nga ko nangu na ñàkk lépp ngir islaam topp yenente bi alayhi salaatu wasalaam waaye fii la mujjee di ko yenente bi gërëm lool bëgg ci moom lool ba moom moo ko robal boppam ci loxoom yi tedd yi moo tax bari na saxaaba boo xam ne xëy na doo dégg turam waaye ku am cër la fa sunu borom subhanahu wa ta'ala kon kii lañ leen indiloon tey wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.